أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd far wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñu abonné ci Daaru Salaam Chifaou Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem def ji ko fa nga dem defe ji ko fa lii nag ngeen di gis ñaari kayfee la muy bokkut bii benn kayfee la bii tamit beneen kayfee la waaye lépp daal maanaam ci lekk gu bon la jëm ku lekk gu bon te bëgg mu deñ ci la jëm ku lekk gu bon te bëgg mu deñ am nañu ko fay laaj nag ki nga xamante ni dafa lekk gu bon bëgg mu deñ da ngay bind lii saaxu satin wa asaban aliman saaxu satin wa asaban aliman da ngay bind yaa ngi koy bind nag ci lim bi juróom-ñaar fukki yoon li mooy kun keef noonu nu nay 50 keef muy kun kon da ngay bind saaxu satin wa asaban aliman adadu kun 70 juróom-ñaar fukki yoon nga ko bind boo ko bindee juróom-ñaar fukki yoon pare yaa ngi koy tëje salaatu ala nabi boo man def nga ko pare nag bind nga ko pare tëju ko salaatu ala nabi bi nga man da ngay dem nga wut meewum bëy ak sunguf bu ni wax sungufu xaax coy moom ngay boole nga def ko ci kaas bu mag boo xëyee suba teel nga koy naan nag bala ngaa lekk dara ci kàttanu suñu borom loolu képp ku ko def lekk gu bon bu fekk ci biir da ko jënd ba mu set wicc kon yow mi may déglu da ngay bind saa xusatin wa asaban aliman juróom-ñaar fukki yoon na nga koy bind 70 ba pare nga dem nga wut meewum bëy nga wut sunguf bu ñuy wax sungufu xaax coy nga boole lépp nga def ko ci kaas bu mag boo xëyee nga naan ci suba teel bala ngaa lekk dara lekk gu mu fekk ci biir ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala da koy dindi ba mu set wicc kon ku lekk bon loolu sa saafara la bi tabaar mooy beneen bii tamit bokk na boo mënul bii nga defal bii yomb na da ngay bind xaatimu Suleymaan bi nii moo ko bind nii gis ngeen xaatimu Suleymaan mi ngi nii lii mooy xaatimu Suleymaan bari nay bunt nag mais bii moom moo ci gën a siiw bari na ay yoon tamit nag yeneen mën naa ko jox yu bokkut yi waaye ay tëggin lay doon rek waaye lépp xaatimu mag boobu mi ngi nii bii moo jàpp dimanche altine talaata àllarba alxames ajjuma samedi muy juróom-ñaari fan yi kii day barkeelal lépp lu mu mën doon ci ni mën na ko faj amul lu mu mën ta faj ci ni lii ngay gis nii rek te mbind mooy bind tamit bëgg mu barkeel boo ko defee tamit dana barkeel mooy xaatimu Suleymaan dégg nga ko moo jàpp dimanche altine talaata àllarba alxames ajjuma samedi dimanche ci des waat kon ni nga ko bind nii benn yoon boo ko bindee benn yoon nii nag da ngay dem nga wut sungufu fuuf lay àndal moom bii sungufu fuuf ngay wut ak sungufu ak xorom rek lay àndal fuuf ak xorom ngay ci boole bii nag boo ko defee saafara moom it bind nga ko nii pare bind nga ko pare boo ko bindee nii da ngay dem nga wut sungufu fuuf a ngi nii ak xorom ñaar yi mooy bii mooy fuuf bii mooy xorom moo tax ma def ko ci na waaye loolu lii moom du bokk ci mbind mi ngay bind yow boo bindee lii pare daal yemal fii nga dem nga wut sungufu fuuf ak xorom ngay boole fuuf ak xorom nga def ko saafara def ko ci ndab boo xëyee nag da nga ciy naan suba teel fajar nga koy sangoo tamit nag fajar lii lañ koy da nga ciy naan suba teel fajar ak sangu ci boo ko def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala lekk gu mu fekk ci nit da koy dindi ba mu set wicc lekk gu mu fekk ci nit da koy dindi ba mu set wicc da nga ci xëy naan suba teel sangu ci fajar mooy fajar rek nga ci naan sangu ci bala ngaa sangu nag da ngay naan ba pare nga door a sangu boo ko def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala de lekk gu mu fekk ci yow tamit da koy dindi gu bon muy lekk gu bon nag tax may wax ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaamane ci Daaru Salaam Chifaou numéro bi xam naa taamu nañ nit ñi léegi taamu nañ ñu koy def ci ko vidéo yi waaye nag ñoo ngi xalaat ba xam lañ ko mën a defam déet numéro téléphone moom yomb na 77 549 50 39 mooy numéro téléphone bi 77 549 50 39 mooy numéro téléphone bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu